xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 ki di Thierno Ba di akub homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal nekkoon akub jegeñaalewu président Macky Sall ci samedi bi ñu génn ginnaaw ba mu demee ci aéroport international bu Blaise Diagne bëggoon faa daal di jël akub vol waa police des territoires dañ koo tegoon loxo daal di koy xamal que ne dafa am akub interdiction de sortie du territoire ginnaaw bañ ko soupçonné ci akub luubalu alalu askan wi boo xam ne da koo amaloon ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kookee di Thierno Ba waa CENTIF ñoom ñoo amal akub rapport daal di koy jëmale ci jëmale ko ci ay transactions yu douteuses yu bàyyeekoo ci benn marché bu toll ci 64 milliards de francs CFA te marché boobee waa régime président Macky Sall ñoom ñoo ko jébbaloon ginnaaw nag ba waa CENTIF tàmbalee di amal liggéey boobee dañoo jëloon akub mesure daal di koy tegaale ci jëmm kookee di Thierno Ba te moom mooy que ne amul sañ-sañu daal di génn ci réewu Sénégal tant que pareeguñ daal di amal enquête boobee daal di saytu ndax luñ koy toppee moom moo ko amal waaw wala déet ginnaaw nag ba ñuy amal enquête boobee di ko xóotal la kookee di Thierno Ba démb bëggoon a daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal namoon a jaaree ci aéroport international bu Blaise Diagne waaye nag kookee ginnaaw ba mu agsee foofee waa police des territoires ñoo ko xamaloon que ne amul sañ-sañu génn réewu Sénégal ba noppi fanaanloo ko ci seen commissariat bu daal di nekk ci aéroport international bu Blaise Diagne daal di koy jébbal akub convocation si bi nga xam ne ci dimanche gi la demoon daal di uyu ji waa DIC waaye nag kookee di Thierno Ba ginnaaw ba mu uyu jee waa DIC bañ auditionné ko ci coow loolee mujjuñ ko woon a daal di téye dañ koo bàyyi mu dem daal di ñibbi te li ni mel lenn lay daal di tekki te moom mooy que ne waa CENTIF ibbi nañ ay enquête jëmale ko ci jëmm kookee di Thierno Ba waaye enquête yi xóotagul toro ba kookee di Thierno Ba ñu mun ko impliqué si dara jëmale ko ci 64 milliards de francs CFA yooyee ñu njort que ne dañ ko koo daal di jox ci régime président Macky Sall te mu daal di ci amal naka su dul noonu. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.